salaamaaleykum chers internautes Univers Info TV di leen bëggewaat bu baax di leen jox seen wàccuwaay naqar ak tiis tey la ñuy àndee ak yéen ndax gis ngeen drame bi nga xam ne xew na fi ñu waxaat encore une fois deuil en fi nga xam ne moo di Mbour di leen ñaanal yàlla ñoom ñi nga xam ne ñoo ba ñàkk seen bakkan ci lakk bi yàlla na leen suñu borom xare àjjanay firdawsi te gënal te fi ñu nekk gënal leen fii ñu jóge donc sans plus tarder nag ci lañ ñëw fekk si nga xam ni mbokk la mën naa ni wax sax jege ñaar ku sës la ci famille bi ngir mu daal di indi ay éclaircissement noo def maa ngi si jaam sant yàlla baax alhamdulilah. nuyu maa ngi leen di delloo ziar bu wér a wér di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen sant di leen gërëm. encore une fois ñu ngi leen di wax si ki leen digaale di leen ñaan tamit ñoom fa ñu jëm gënal leen fi nga xam ne moo fi leen jóge. allahumma amiin allahumma amiin dégg leen seen wàll. gis nag fan yi yëpp lu ci mel ni réseau yi ñu ngi def di transférer li nga xam ne moo di message bi xew na fi muy lakk boobu nga xam ne am na fii ci Mbour rawatina ñu ñàkk seen bakkan bëri lool mu nekk lu metti naqar ak tiis ana lan ngay wax ci loolu ak lan nga ci famille bi. dogalu suñu borom rek sama njëkke la moo sama jëkkër ñoo bokk ndey ak baay mu bëgguñu lool nag dëkkooñu Joal lañ nekk. mais chaque jour day jóge Joal ñuy dégganteeg moom semaine bi paase rek la fa jóge kon dañ koy ñaanal moo njabootam fa mu jëm yal na leen gënal fi ñu jóge yal nañ àggale ji seen ndaw sa àjjana Rama moom mënuñu koo fay xanaa dañ koy ñaan rek yàlla suñu borom jéggal ko seeni bàkkaar yu biir ak yu biti njëkk ak yu mujj yu àddina ak yu àllaaxira lakk gi nag nii lañ ko yëgee ay 4 heures du matin rek la ñuy oo ñun ñu départ ñëw lakk gi nag ñun xamuñu lu ko sabab parce que néeg la ak saal moom ci biir néegam lay tëdd ak xale yu jigéen yi dafa yor doom bu góor bi mu am benn bu góor bi mu am dafa wéradi mais ci saal bi lay tëdd xam nga ñaari porte la ngay tëj porte saal bi tëj porte bunt bi véranda bi léegi lakk gi nag moom ci biir saal bi la jóge te doomam bu wéradi boobu day tux foofu daal la lakk bi jógee parce que biir néeg ba moom tàkk-tàkk ba jotagu fa woon àgg waaye saal bi daal li ko lakk moom sabab bi moom ci saal bi la jógee fekk ji leen ñoom ci néeg bi si biir ñun daal loolu lañ si am waaw. sànq nag yaa ngi wax sa biir wax que dafa am doom bu góor boo xam ne wérul moom lakk bi da koy bokkaale wala mujj na mucc. waaw déedéet kenn mucc si ñoom ñëpp dañoo génn àddina ñoom ñëpp ñeent yu góor la ñeent yu jigéen la ak benn bu góor boobu. benn bu góor boobu nag dafa wéradi moom mooy taawam dafa wéradi ay at yu baree bari sax waaw. mais bëri na ci internet bi rumeur yi di bëri ay lan moo ko sabab mais yéen en personne yi nga xam yéen a nekk ci famille bi yaa ngi ni doomu bu góor moo xaw a wéradi kon suñu la déggee comme doom bu góor bi moom moo sabab moo def li nga xam moo di lakk. waaw lakk gi moom mën nañu si moom la jógee parce que nekkul courant parce que ñu dëkkal bi ñu leen fëggee doomu rakkam bu jigéen bi moo génn di sawi mu gis néeg bi saxaar mu daw papaam ak yaayam bi papaam ak yaayam ñëwee daal di fëkk dajji bunt bi léegi ñu commencé di fay waaye ñoom ñoo coupé courant bi ñoom biñ gisee tàkk-tàkk bi ñoom ñoo coupé courant bi te ànd booyu fa woon dara booyu fi kon nag lakk gi moom foofu lañ ko sabablu woon parce que xale bi dafa wéradi te day tux cigarette te du nelaw guddi kon mën nañu lakk gi ci kooku la sabablu si moom la jógee. tamit ci rumeur ñuy wax kon lakk gi foofu la jógee instant bi nag ñu ngi leen fekk ci li nga xam ne moo di sarax bi ndax da ngeen a jot ci yooyu koor wa non jotaguñ ci mais nee nañ dinañ leen denc 4 heures bu soobee yàlla parce que këyit yëpp pare na waaw papier yëpp pare na 4 heures daal la ñu am yaakaar ne dinañ leen denc. ñoom ban anam la ñu ñàkkee seen bakkan maanaam dañoo décomposé wu carrément wala dañoo dee rek ci affaire bi nga xam ne mooy am na mooy cigarette. loolu daal moo leen lakk parce que ñoom bi leen chapeau di génn fekk nañu ñàkk seen bakken bi ñu leen di yóbbu hôpital moom yóbbuwuñu bakken fekk nañ leen ñoom ñëpp ñu ñàkk seen bakken waaw. yaa ngi ko wax sa biir wax moom mi nga xam ne sa njëkkee la ana nan la meloon ak nan ngeen doon dund. baax rek boole ñëpp def leen benn. nit ku baax nit ku sincère nit ku dëggu nit ku bëgg ay càmmeñam ak ay jabari càmmeñam ak ay mbokkam ak ay doomam doomu càmmeñam yi yëpp ay xale yu jigéen ay moroom la leen def groupe bu xale yi yëkkati mu ngi cay ànd ak ñoom di kaf di ree kenn mosu koo àtteeg jabari càmmeñ nit ku sincère a ngi noonu nit ku baax nit ku dëggu
nit ku mën a jël alalam di ko jox ay jabari càmmiñam ak ay càmmiñam kenn xamalu ko dara ñoo nekkandoo woon fii ci kër gi ba ñuy xale di fi sëy ba fi niñ fi jógee kenn ku nekk dem sa kër kenn masu ñoo àtte ak moom ñun la defoon xarit ñun la defoon morom nit ku baax nit ku baax nit ku baax a ngi noonu ñun nag am nañ yaakaar fa mu jëm ak njabootam am nañ yaakaar bu baax si moom ndax wax dëgg fa yàlla ñun ñii ñoo di ay xaritam te du ci def kenn lu ko naqare wala mu wax ko loolu jafe na dañ koy ñaanal yàlla rek. njaboot gi nga xam ne yàlla def nañu ànd ci tamit man ñan façon xale lañu. xale yooyu tamit xale yu baax xale yu bëgg seen yaay xale yi boo ñëwee si kër gi fu seen yaay toog ñu nga ñëw uufu kii uufu te ay magi jëmm lañ xale yi bëgg seen yaay bu ñëwee Joal sax su guddeewee dañ koy karu oote téléphone yaay foo nekk xale yi bëggoon seen yaay bëgg njabootam di daw guddi di daw bëccëg ndax njabootam. tey jii tamit bi loolu amee est-ce que gis ngeen fi lu ci mel ni ay autorité wala ñenn ñi parce que boo xoolee xam na ni lu metti la. waaw metti na de waaye wax dëgg fa yàlla démb ba tey ñoom tamit ñu ngi ñëw kenn ku nekk préfet ñëw na fii commandant bi ñëw na fii wax dëgg fa yàlla police ñëw na fi ñoom ñëpp ñëw nañ sappo tamit ñoom ñëpp ñëw nañ ñu di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal ñoom tamit taxawaay bi moom wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko lool waaw démb ba léegi ñu ngi fiy jaabante nekk ak bokk ko ñun kon sant yàlla rek sant yàlla. tey ji ban message ngay lancer en tant que yaay parce que li dal fii métti na trop waaye tamit ñaanuñu yàlla mu dalaat keneen yàlla na fi yam en tant que yaay ban message ngay bàyyi. fogoru rek ñu fogoru rek ndax yàlla jaam ak pexeem yàlla ak dogalam xëy na lii sababu suñu borom la rek nii la waroon a demee xëy na yàlla moo ni woon du ñu romb bés bii moo doonoon seen bés waaye nag dañuy yokk a ñaax rek ñun nday ñu yokk a sabablu rek yokk moytu lu mel nii parce que lu mel nii tamit dinañu yee bu baax a baax ñu yokk ko sabablu waaw yokk ko moytandiku tamit yàlla moom wax dëgg yàlla kenn mënul xëccoo moom lu mu namm si jaamam tamit bu la ci yàlla di yóbbu sax doo ko xam parce que ci la war a jaarale waaye lépp rek ñu delloo ko ci suñu borom lépp rek ñu ngi koy delloo ci loxoy suñu borom. tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax wax encore masta. maa ngi lay sant bu baax a baax maa ngi leen di sant bu baax a baax di ñuy rafetlu seen teewaay parce que démb ba léegi yéen a ngi fiy ñëw te amaana yéen a ngi tasee nit ñoo xamante ne nii situation yi ngeen leen fekk mën na am ñu di leen rejeté wala dara mais ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax di leen sant bu baax di ñaan yàlla yàggal seen taxawaay rafetlu nañ ko torop ñu ngi leen di sant di leen gërëm. tey si njëkk boobu ba yan kàddu nga mujjee bàyyeeku ak moom ak tamit tey jii lan moo lay gën a marqué ci moom. bëri na moom wax dëgg yàlla bi ma mujjee waxtaan ak moom mu ñëw fee semaine bii passé kese la ba 10 heures ñoo ko gunge ba garage mu reer ba suur wax dëgg yàlla li ma weccoonteeg moom wax dëgg yàlla mënu maa tos ci internet di ko wax waaye xam naa ni moom sama nit la moom dëgg yàlla sama nit la. ñu ngi lay masawu bu baax. ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax.